Plus tardé ci anniversaire yi commencé ko bésu Mame Ibou Laye Diouf depuis Madrid. Happy birthday à toi de la part de toute ta famille. Joyeux anniversaire à Aldo la classe aussi, c'est son anniversaire aujourd'hui. Ana Aldo. Voilà, joyeux anniversaire à toi de la part de tes amis et ta famille. Happy birthday à Ndiak Sall de la part de sa maman Ndeye Ami, de ses sœurs Marie Sall, Aïssatou Sall, Maguette Sall, Ndeye Kati Sall, Assa Sall et toute la famille Sall depuis Malika. Ñoo lay souhaiter un happy birthday. Joyeux anniversaire à ma mère Ndeye Lo depuis Kër Ndiaye Lo de la part de son fils Modou Khouma. Joyeux anniversaire à Khalifa Khouma depuis Kër Ndiaye Lo. Joyeux anniversaire à toi de la part de ta famille. Happy birthday à Sokhna Oumou bu Serigne Babacar Sy, Abdou, longue vie Badiane de la part de Jamil, de toute la famille Sy Malik. Joyeux anniversaire à Alika. Je te souhaite plein de bonheur, réussite Inch'Allah de la part de Adjara You. Joyeux anniversaire à Madame Ndiaye Nying de la part de sa sœur Koumba Konté Andey Nying. Waa merci Thioro. Donc koo xam kii ah waa demal Koumba Konté, Madame Ndiaye et tous ses enfants. Voilà, toute la famille ñaanal gudd fan ak wér. Koumba jaar na fi ñaanal la bu baax ñoom maam jaar xale yi tout le monde vraiment yàgg fi lool rek lañ lay ñaanal te wér gën a sëy bi ndax jàmbaar nga. Happy birthday à Youssou Sam, notre ami frère, complice et confident, anti-stress de la part de toute la team Journal Intime. Oui, Journal Intime c'est nous gisoo yaxaral lañ émoticône nii ci photo bi ndax du anniversaire am anniversaire yi tout la donc Samb yow li ñëpp wax rek ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér lépp daal li gën c'est de ma part, c'est de la part de Père Aïdara, Abou, Maj, Yaxara, Hélène ñëpp ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér yow yàgg fi rek di ñu teg ci code. Man bés bu ma bàyyee waa région ñoo tax ma wax leen ko mu teel a leer liñ may wax sama noppi neexuma dara te mën ma koo jottali Sénégal damay bàyyi de motif la dañuy tooñ baax na. Happy birthday à Madame Khadiba borom Santim Imo de la part de ses enfants, sa famille, ses amis, longue vie à toi et beaucoup de bonheur. Happy birthday à Mané Fall depuis Thiaroye de la part de ses fils et Pedro. Joyeux anniversaire à Fatou Diop Thiaw depuis Thiaroye, longue vie, santé, réussite, bonheur de la part de toute sa famille. Joyeux anniversaire à Serigne Saliou Sokhna de la part de sa famille. Sa boss la demal ci Serigne Saliou Sokhna. C'est à Serigne Saliou Sokhna donc de la part de son papa docteur Sokhna ak yaayam Nabou Coulibaly mais surtout maamam mi nga xamante ne moom moo di maman Atobra dëkk ci Liberté 6 ñoom Ndeye Ami et sa petite sœur la princesse bébé Amina ak Deshiba bien sûr man mi. Happy birthday à Mohamed Cham, fils de Baye Mor Cham à Ndach depuis Touba. Donc mooy jeexal anniversaire yi à moins que ngeen am anniversaire yéen. Vous avez pas d'anniversaire? Non, c'est fini. Anniversaire yi jàll na, rubrique yi jàll na, tey Ndeye Mairie sax jàll na. Ak femme enceinte yi